أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jéggalu te itam di leen ñaanal sunu waxtaan wi fekk leen ci jàmm mu mel ni nag tey dañoo ñëwoon ak yéen ci mbir mu am solo mbir moo xam ni daa war ci bépp nit mu taxaw ci seetlu ci liggéey ci bay ci waaram mbir moomu nag mooy naka laay def ba nekk nit ki gën naka laay def ba nekk nit ki mat nit naka laay def ba mat li ma sama réew sama pénc di doye li ma yàlla di doye loolu nekkul ni day judd rek màgg rek man ko am waaye daa am yoon yoo xam ne moom lay jaar topp ko ba loolee mën a nekk yoon yooyee boo ko jaaree wàccoo ko di nga mat li la yàlla doon doye ci kaw àddina waaye di nga mat li la nit ñi doon séentoo ci njariñ waaye yow sa bopp itam di nga am li tax ñu indi la ci àdduna bi ndax ñun ñëpp xam nañ ni wala ñu bari xam ni àdduna ñëwuñu fi ngir lekk ak naan nelaw ak yeewu kon li ñu wax ni ci côté arabe bi day jëm ci tatwiru zaat maanaam fexe ba yow saa yoo xëyee di gën a avancer ci ay jikko yu rafet di avancer ci am-am di avancer ci man-man loolu nag lañ leen indiloon tey ay tomb ay points yoo xam ni dañ koo bëggoon a yaatal waxtaanee ko ak yéen mu nekk loo xam ni itam ay boroomi xam-xam wax nañ ci waaye loolee nga xam ni wax nañ ko nag dañ leen cee seggal li nga xam ni dafa am solo lool te itam boo ko déggee dalay jariñ waaye boo ko jëfee jariñ keneen yow jariñaale keneen kon buñ la mënoon a wax rek point bi njëkk ci ngir nga nekk ki nga bëgg a doon mooy nekkal sa bopp te bañ a nekk keneen bu ñu waxee nekkal sa bopp te bañ a nekk keneen nag loolu mooy point bi ëpp solo mooy bu fekkee dangaa bëgg a xam yow yaay kan xoolal sa bopp ci sa bopp mais mënoo xool sa bopp ci keneen kun anta wala takun huwa mu ni loolu nag mooy point bi ëpp solo mooy point de départ bi nga xam ni soo ci déparé fi ngay arrivé mooy lan nekk nit ku mat nit loolu nag terewut ak ñu ni la doo xool ci ñi nga xam ni seen dund réussir nañ ko doo roy ci ñoom doo jël ci ñoom déedéet waaye bu fekkee da ngay jël ci ñoom da ngay roy ci ñoom it na nga ko defee sa anamu bopp boo xam ni yaa ko tànnal sa bopp nga soobul ko sa bopp ku ci nekk nga jël ci moom li nga xam ni moom la gën le nga ni lii moom laay saxal ci sama bopp nga gis nit mu nekk nit koo xam ni daa dëggu nga ni dëggoom googu dinaa ko jël waaye nag jël bi nga koy jël nag jël la tudd waaye jëfin wi nag yow yaay forcer sa bopp taxawu sa bopp ba mën ko def kon loolu ak doogu lay laaj mu ni boo bëggee nekk nit ku mat nit tamit nit koo am personnalité nit koo xam ni lu mu sumb mu àgg mu ni am na ay jikko yoo xam ni il faut nga làmboo ko il faut nga am ko maanaam boo ko amul kon loo mën a tabax day màbbu kon yii muy waaj a wax nii nag il faut nga tabax ko sa bopp boo ko tabaxul sa bopp jàppal ni da ngay dem rek mais doo mës a àgg fi nga bëgg a àgg yii mu lay wax nii nag fii ak wàccoo ko xamal ni yaa ngi ci yoon wi te di nga mës a àgg bi ci njëkk nga dëggu ak sa bopp maanaam doomu aadama li ñuy wax as-sidqu ma'a nafsik boo ko amul doo dem maanaam di wane loo xam ni yow sa biir xam nga ni lii nekkul ci yow du sotti maanaam nit ki lépp looy wane rek na nekk loolu moo nekk ci yow lépp loo sóobu rek na fekk loolu nga gëm lépp looy def rek na fekk loolu nga bëgg foo joxañ na fekk foofu nga nar soo ko defee point la boo xam ni am na solo pour nga réussir sa dund pour nga am li nga bëgg sa dund waaye deuxième bi mooy xubbu nafsik an naa'i anil kibr wala maanaam nga bëgg sa bopp nit ki boo bëggul sa bopp doo dem fenn mën ngaa bëgg sa bopp bañ naan kii dafa rëy wala dafa yëg boppam yu ni mel fekk demewul noonu dangaa bëgg sa bopp rek bëgg sa bopp googu nag moytul mu dugg ci rëy ndax bu duggee ci rëy rek wala yëg sa bopp gu ëpp baaxul loolu mënul ñàkk bëgg sa bopp mooy tax nga xam li lay jariñ nga nekk ci li la jariñul bu te ñëpp nekkoon tamit yow doo ci nekk doomu aadama li lay jariñ nekk ci waaye li la jariñul boo gisoon àddina yëpp nekk ci tamit bu mu tax nga nekk ci bul ni nit ñi ñoo ngi def rek damay def képp kuy def loolu ci àdduna rek ngay tardé chaque jour na nga xool li nga xam ni boo ci nekkee moo dëppoo ak li nga bëgg moo dëppoo ak fi nga bëgg a àgg nga sóobu ko waaye troisième bi mooy al uzlatul bannaa maanaam na ngay fexe bay wéet ak sa bopp di dugg ruq mën a kan di xoolaat sa dundin ak sa bopp sa dundin ak yàlla sa dundin ak nit ñi te itam boo ko defee ba pare nga ñëw ci quatrième bi mooy qabulul xaq min damirik li la sa conscience di wax li la sa kàddu biir di wax te mu leer na lii mooy dëgg yow yaay kooku nangu ko nit ku nekk am na ñaari wax ci yow am na
lu lay digal ak taayal, lu lay digal bon, lu lay digal def lu jaaduwul, loolu bokkul ci yow, mën nañ ko boole ci seytaane. Loolu ay idée noire la. waaye foo gisee ku la mu digal la lu bon wala mu digal la taayal, am na baat bu ko gën a xumb bu naan la bu ko def. bu naan la toogal bul def sa farata ji, am na baat bu naan la def ko, danga ko war a def. bu naan la defal lu bon lii, am na baat bu ko kawe gën a kawe bu naan la bu ko def. loolu feek mu ngi ci yow rek am nga 1000 chances pour réussir, pour am na jaax ci sa dund, pour àgg fi nga war a àgg. waaye itam mu am point bu am solo muy 5e point bi, xam ni nit koo xam ni yaa ngi ci rek jàppal ni yow amoo personnalité te itam fa nga bëgg a àgg doo fa mës a àgg. kon yii nii ay jukko la yoo xam ni baaxul. képp koo gis ni la kii dafa réussir àgg na fi mu war a àgg, xamal ni yi nekkul woon ci moom. mooy nga fexe ba dañ ci ak jëw, ndax doomu aadama feeg yaa ngi jëw xamal ni amoo personnalité. maanaam lu sa yoon nekkul, ku sa yoon nekkul bàyyi ko. chaque jour rek bis bu ne del xool li nga xam ni mooy sa yoon nga sóobu ko. yoonu jàmbur sa yoon nekku ci. kon jëw daa nekk loo xam ni geste la bu noobulul, ndax doy na sëkk ci niñ la ko misaale ci alxuraan, mel ni sa mbokku dee nga tiim ko di lekk yàppam. kon loolu rek war naa tax nga bàyyi jëw. te jëw daa nekk loo xam ni tam boo koy def sa xel sax du dal, te xel bu dalul mënul ànd ak réussir ak àgg fi nga bëgg a àgg. fen tamit naka noonu, fii ak yaa ngi koy def jàppal ni loo mas a tabax dina màbbu, ndax dafa nekk loo xam ni loo ci tabax rek moom ci boppam moo koy màbbaat. te daa nekk loo xam ni nag yoon wu gàtt a gàtt la moom fen. dëgg lu mu gën di yàgg di gën a dëgër, waaye fen saa yoo xëyee sa sutura di gën a xaweeku, fen wi di gën a leer. kon fen daa nekk loo xam ne boo bëggee tabax, boo bëggee am personnalité, boo bëggee àgg fi nga bëgg a àgg da nga koy bàyyi. beneen bi mooy alxasad, iñaan. soo ko amee yow doomu aadama jàppal ni yow doo féete kaw kenn, ndax alxasuudu laa yasuud, maanaam iñaan da nga koy dindi. ndax boo bëggee àgg fi nga bëgg a àgg day laaj jàmmi xol bu féex, te iñaan mënul ànd ak xol bu féex. te dañuy wax iñaan moo yées ci jukko yi, ndax balaa yàq ki ngay iñaane dalay yàq yow ba pare. kon loolu tamit il faut nga bàyyi ko. waaye ginnaaw bi nga bàyyi yow ba pare na nga bàyyi tamit lu ñuy wax naagu. dem ba yaakaar ne rek affaire yi dëgër na nga ni non damay bàyyi. non bul ko def, bul naagu. doomu aadama boo doon tabax muy daanu, ngay tabax muy daanu tamit del continuer di tabax rek, dina mas a dëgër, dina mas a taxaw. loolu lu koy may nag mooy lu lay may nga bañ a naagu nag mooy chaque jour rek nga nekk ci li nga war a nekk, chaque jour ngay liggéey, chaque jour ngay nekk ci li la jëmale kanam. jamono bi tamit jamono boo xam ni soo amee lépp te amoo alal du sotti. kon lépp loo xam ni daf lay may xaalis bu lew na nga ciy taxaw bu baax a baax di ko def. waaye loolu lépp nag mënul ànd itam ak teey. doomu aadama loo farlu te teeyoo du sotti. doomu aadama loo farlu loo am xel te doo muñ du sotti. doomu aadama tamit da ngay sant. at tarawi as sabr alhamd yi mënoo koo génnee ci personnalité nit ki, ndax yàlla rek moo man bëgg tey mu sotti tey. te xoolal moom sax mbiram ay programme la. garab gi sax yàlla bu ko neexoon mu saxal ko ci àll bi, màggal ko ci benn fan, meññal ko ci benn fan, waaye defu ko. dafa bàyyi mu féete suuf sax jóg di màgg ndànk-ndànk ba toll ci tóor toll ci am doom. lépp programme la. kon en tant que nit xam ni mënuloo sa bopp lépp, il faut que tamit ngay def ndànk di muñ, waaye tamit foo toll ngay sant, ndax ci biir sant googu noonu yàlla dala ciy dolli. 8e bi nag nekk loo xam ni lu am solo la, muy tadribul aql bi tafkir wa tasfiyatil aara. mooy fexe ba sa xel nga koy tàmmal xalaat yu xóot. looy def mu néew wala mu bari, muy lu def ci kanam wala nga looy def léegi, na nga ci xalaat bu baax a baax. waaye boo ko xalaatee dajale ay xalaat yu bari ba pare na nga segg nag xalaat yi nga xam ni moo gën nga téye ko, yi nga xam ni nag amul solo wala dëppoowul ak li nga bëgg a def nga daal di koy teg ne. kon sa xel tamit tàmmal ko xalaat, bul ñëw rek soobu ci mbir te xalaatoo ci, segg ko seggaat ko. kon yooyu dafa nekk ay points yu am solo yoo xam ni pour nga am li nga bëgg sa àdduna il faut que nga boole ko ci, sinon du mas a sotti. lii nag ay abiyaat chanriya la yoo xam ni ay nit yu am personnalité, ay nit yu màgg ci biir jamono ñoo ko wax. al imaam Ali karamallahu wajhahu ñun ñëpp xam nañ ko, ki nga xam ni mën nañoo wax ni mooy baabul ilm. kon lépp lu mu wax lu wér la. dafay wax wa qadru kulli imri'in ma kaana yuxsinuhu wa lirrijali ala al af'ali asmaa'u. doomu aadama bu ci nekk rek li koy taaral mooy la muy def. la muy def it ca loola lay ami tur. maçon bi nga xam ni ci exemple bu ma la mën a jox day tabax yu rafet, bu yàggee rek tur wa mi am ci loolu lay jóge. borom tabax yu rafet yaay nii borom peinture bi borom fondement yu dëgër yaay nii loolu lay dégg. nit ki nga xam dafa dëggu itam la koy taaral ci dëggoom googu lay jóge. kon doomu aadama loo nekk na nga fexe ba respecté ko, jox ko la mu laaj. waaye itam mu am lu am solo
loo xam ne mënul ñàkk ci personnalité nit bi mënta ñàkk tamit ngeen nga àgg fi nga bëgg a àgg muy xam ak xàmmee. moo tax mu ni fa fus bi ilmin wala tatlub bihi badala wannaasu mawta wa ahlul ilm ahyaau. boo xoolee tey moom mii di wax ni faatu na bu yàgg mais xam-xamam bi moo des di leen jariñ nii. kon na nga fexe ba yow nit nga am xam-xam bu lay jariñ nga appliquer ko, ndax doomu aadama boo xamul rek daanaka bàyyi ma nga dangay làmbatu rek di def te làmbatu di def nag dëppoowul ak am li nga bëgg a am. moo waxaat ba tey wa ma talabul maishati bi tamanni walakin alqidal wak fi dilaa'i. waaye itam kon mu lay wax ni doomu aadama tamit ngir nga àgg fi nga bëgg a àgg doo tàyyel. jëlal sa baag nga sànni ko ci biir baag yi, bu ñëpp amee ndox yow tamit di nga am ndox. kon toog rek naan bëgg naa lii bëgg naa lii bëgg naa le taxul nga am. kon doomu aadama chaque jour lim lay jàngal mooy war ngaa liggéey. kon liggéey tamit dafa bokk ci point yi nga xam ni mooy tax doomu aadama bi àgg fi mu bëgg a àgg, am personnalité bu dëgër, mu nekk koo xam ne dañ koy nawloo. mooy wax ba tey sabran alal ayaami inna laha uqba wa ma sabru illa inda zil xasabi. kon tamit lim la doon wax ci biir ci point yooyu naan la muñ mënul ñàkk. lu metti metti xamal ni dana jeex, te nag muñ lu noobul la. koo gis mu nekk muñkat rek xamal ni kooku ci daraja la am, waaye tamit ci yax bu rëy la bokk. moo wax ba tey wa kulul xaadisaati iza tanaahat fa mawsulun biha farajun xaribu. mu ni lu mën a xew ak lu metti metti gëmal ni bis day ñëw mu jeex, mbégte topp ci te sax du sori. gëm-gëm googu moo lay def góor, moo lay def nga taxawaat. mooy wax ba tey wa afdalu qismillahi lil mar'i aqluhu fa laysa min alxayraati shay'un yuxaaribu iza akmala arrahmanu lil mar'i aqlahu faqad kamulat axlaaquhu wa ma'aaribu. mu ni yaishu alfata fi nnaasi bil aqli innahu ala al aqli yujri ilmahu wa tajaariba. mu ni yazinu alfata fi nnaasi sixatu aqlihi wa in kaana mahzuran alayhi makaasibu. mu ni nag bokk na ci li nga xam ni moo gën a foor gën a baax gën a màgg ci li yàlla séddi nit ki mooy xel moo nga xam ni amul dara lu ko jege. xel mooy li nga xam ne bu la ko yàlla séddee wax dëgg yàlla sédd na la lu rëy lu mu xañ lu baree bari. mu ni nag dundu nit ki daanaka ci xelam rek la aju. xelam moomu moo koy mën a may expérience. moo tax xel mooy taaral nit, waaye xel mooy tax nit am lu bëree bëri loo xam ni bu dul woon xel du ko am. waaye nag nga dégg ci safaan ni xel bu rafetul xamal ni nit ki fa mu war a àgg du fa àgg. yàlla nag may nañu ñun ñëpp xel, waaye yow doomu aadama bi nag yaay tàggat sa xel di ko xalaat ci li baax, di ko sonal ci xalaat li lay jëmale kanam ci li baax, te bañ koo di tàmmuloo xalaat yu ñàkk fayda ak di yittewoo mbir yoo xam ni amul benn sens. kon xel bu la ko yàlla mayee amatoo benn lay, mën nga àgg fi nga bëgg a àgg yépp ci ginnaaw bi nga defee yitte yi nga war a def. kon li dafa nekk ay points yu am solo yoo xam dañ koo tënkoon tey ngir jariñante ak yéen, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. soo amee soxla itam mën nga koo laaj ci commentaire yi, dinañ ci ñëw ak yow incha allahu taala leeralal la ko ba mu leer. di sàkku ci yéen itam ngeen abonné ci chaîne bi, ndax yéen a ko tax a jóg, jàppalante ak yéen, waxtaan ak yéen, sottalante ak yéen xalaat, partager ak yéen li ñu xam, loolu mooy suñu yitte. kon ñu yemale fii kàddu yi ba beneen yoon ak ci beneen waxtaan. wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. jaa ngeen jëf.